Bonsoir, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm dal leen jàmm suñu chaîne Like Mobile votre chaîne de technologique tey vidéo spéciale la bu jëm si téléphone muy naka ngay def ba transformer sa téléphone Windows 10 maanaam naka ngay def ba utiliser sa téléphone comme kuy utiliser ordinateur bu ngeen xoolee fan yii passé defoon nañ ko annonce wax ñu bari ne maam lii am na importance nañ si ñëw voilà ñu décider nag nañ si def vidéo pour expliquer naka ngay def ba installer ko sa téléphone voilà ñu leen demandé bu fekkee ne bi mooy première fois bi nga doog a dugg chaîne Like Mobile nga bës si bouton abonné bi daal di aimé vidéo bi partage ko activer cloche de notification bi loolu dina la yombal vidéo boo xam ne dugal nañ ko rek nga bokk si ñu koy njëkk a gis voilà boo bëggee installer Windows 10 sa téléphone c'est très simple voilà boo ngeen xoolee bu fekkee ne dafa am benn loo bëgg a recherche internet voilà c'est très simple boo demee am na fu mu la bindal recherche léegi mën nga recherche nag li nga xam ne moom nga daan dugg Google Chrome wala sa Google di nga recherche léegi mën nga ko di nga recherche sans nga dugg Google Chrome voilà léegi exemple lañ leen jox rek boo tapé woon YouTube léegi da nga bëgg a recherche YouTube léegi nga tapé YouTube voilà léegi da lay yóbbu directement fi nga xam ne voilà léegi da lay yóbbu directement fi nga xam ne li nga xam ne moom nga bëgg a recherche voilà yaakaar naa astuce bi dina leen intéresse ñi nga xam ne maam yorogun machine di bëgg a utiliser seen téléphone comme ordinateur voilà léegi nag bu fekkee ne tamit dafa am benn message booy seet voilà c'est très simple da ngay cliquer message yi voilà bu fekkee ne tamit voilà da nga bëgg a trouver wifi voilà Bluetooth voilà ngay taal sa données mobile yëpp c'est la même chose voilà léegi maam li nga daan am si kaw léegi lépp maam menu bi yëpp léegi si suuf nga koy am comme si que yow actuellement yow yaa ngi utiliser sa machine ordinateur voilà léegi bu fekkee ne dafa am benn application boo indi si accueil d'écran bi c'est très simple voilà léegi boo duggee si menu bi da nga ko mën a indi voilà léegi tamit bu fekkee ne yow da nga dugg sa PC bi voilà léegi voilà nga xool documents yi nga xam ne maam télécharge woon nga ko wala documents yi nga xam ne installé woon nga ko si sa téléphone voilà maam daal comme si que yow actuellement yaa ngi utiliser ordinateur bu nga xoolee bu fekkee ne tamit machine ordinateur boo duggee sa PC bi comme ni mu présenté woo si sa machine bi actuellement noonu la représenté woo si sa téléphone comme si que yow yaa ngi utiliser ordinateur voilà léegi bu fekkee ne documents yi nga xam ne maam yi nga xam ne dañ ko téléchargé woon si internet voilà moom mooy dugg bu fekkee ne tamit dafa am beneen document boo seet voilà wala nga bëgg a génne sa son wala nga bëgg a copier wala nga bëgg envoyer wala nga bëgg a activer sa câble LAN wifi internet bi yëpp c'est la même chose voilà léegi yaakaar naa di voilà bu fekkee ne tamit da nga bëgg a d'installer maam fichier bi voilà yëpp c'est la même chose yaakaar naa astuce bi dina leen intéressé maam li tax ñu def loolu pour expliquer leen maam lii naka lay def mais boo xasee ba installé sa téléphone yaakaar naa comme lii ñuy wax nii di nga mën a comprendre naka ngay def ba def ko voilà léegi dañuy dem directement wan leen naka ngay def ba installer lii nga xam ne mooy Windows 10 si sa téléphone léegi première fois bi ngay def léegi ñun naka lay def mooy dañuy dem Play Store voilà léegi bu ñu demee Play Store voilà léegi ñu def retour léegi da ngay dem sa barre de recherche voilà léegi da ngay dem sa barre de recherche première fois bi li ñu leen doon wax lépp ay explication la pour ngeen xam boo nag installé fan ak fan ngeen war a voilà fan ak fan la dossier yi nekk fan ak fan la PC bi nekk léegi boo duggee sa Play Store léegi da ngay tapé Red Magic voilà comme ni ñu ko bindee Red Magic voilà ñoom si li anglais yi ñoo ko defal voilà Red Magic thème voilà léegi première voilà troisième application bi moom ngay cliquer pour ngeen bañ a réer di jaawale application bi wala ngeen naaw ban application la bi si gën a yomb te gën see simple mooy da ngay xool ñi nga xam ne ñoom ñoo defar application bi voilà léegi bu ngeen xoolee lii ma leen tegal cadre bi ñoom ñoo defar application bi voilà pour ngeen xam ko baax léegi ñun dañ ko télécharger ba pare dañuy cliquer directement ouvrir léegi nañ cliquer directement ouvrir léegi application bi boo ko télécharger ba pare bu tijjee ko première fois bi nii lay mel léegi yow li ngay def mooy maanaam léegi mën nga changer thème bi voilà thème mooy lan léegi voilà léegi application bu tijjee ko nii la mel thème bi mooy yow actuellement yow booy utiliser sa téléphone maanaam menu bi ngay jàkkaarlool thème boobu maanaam image boobu si nekk maanaam léegi voilà yéen a ngi gisoo comme image bi ngay jàkkaarlool boo duggee si sa menu bi moom léegi yow mën nga ko changer boo ko bëggee changer da ngay dem automatiquement fi mu la bindal thème maanaam si kaw
léegi boo ko cliquer léegi yow dina la indil ay façon thème yu bari voilà yow nga xool bi nga xam ne moom moo la si dàqal bi nga xam ne moom nga choix léegi nga laa di koy installer daal di koy activer si sa téléphone voilà ay façon thème yu bari yaay xool bu la neex rek maam boo xam ne rek rafet na si sa téléphone nga def ko si léegi nga jël ko installer ko daal di koy activer si sa téléphone installation bi moom compliqué boo installer automatiquement moom ma lay directé daal di ñëw fi nga xam ne fi la module bi nekk daal di installer boppam voilà léegi boo xoolee bi nga xam ne yow moom nga choix maam bi nga xam ne moom moo la si neex léegi nga laa di koy installer léegi voilà léegi comme installer thème ba pare mën ngaa génn bu fekkee ne tamit dafa am benn fond d'écran boo bëgg télé wala nga bëgg def sa téléphone bi maanaam code voilà léegi bu fekkee ne dafa am da nga bëgg sa téléphone heure boo ko tëjee rek comme code bi nga xam ne mooy comme code bi nga utiliser voilà comme ordinateur bu la neexee mën nga ko télécharger voilà léegi bu la neexee mën nga télécharger benn code pour defal ko sa téléphone mais loolu comme sa téléphone bi yaa ngi si def code jëru ngay télécharger code yi voilà bu la neexee tamit comme fond d'écran accueil d'écran bi ak de verrouillage bi bu tëjoo comme thème yi fond d'écran yi nga xam ne moom nga si def bu la neexee tamit mën nga télécharger fii benn fond d'écran daal di koy utiliser sa téléphone fii ay fond d'écran yu rafet yoo xam ne macha allah moom mën nga ko utiliser pour def ko sa téléphone voilà léegi nag après si fin vidéo bi dinañ jël si fond d'écran yi benn daal di koy installer suñu téléphone wax leen naka lay demee voilà léegi nag boo defee lii yëpp léegi da ngay cliquer fi mu la bindal appli thème voilà mooy bouton bula bi voilà non avant voilà léegi da ngay cliquer fi mu la bindal appli thème voilà léegi boo cliquer nga xaar léegi nga bës appli avancé léegi boo avancé da lay indil bi installer window maanaam da lay laaj nga installer window bi léegi boo cliquer automatiquement voilà comme bii mel ne tegal flèche bi rek mooy moom ngeen di télécharger muy compris window maanaam window 10 bi rek voilà léegi da ngay dem sa Play Store léegi nga tapé window 10 Android automatiquement première application bi nekk ci kaw moom lay doon à chaque fois léegi pour ngeen bañ a jaawle da ngeen xool ñi nga xam ne ñoom ñooy defar application bi ñi ñoo ko defar ProTheme and Learning voilà ñoom ñoo defar li nga xam ne moo di application bi léegi boo ko installé sa téléphone ba pare voilà léegi nga xaar voilà léegi nga xaar mu installé wu léegi nga xaar application ñun dañ ko installé ba pare rek da doon laaj mettre à jour moo tax ñu koy mise à jour mais installé woon ko ba pare léegi bu fekkee ne da nga dugg daal di koy installé ba pare léegi nga xaar mu tijjeeku laaj la ouvrir voilà léegi ñu xaar suñu application daal di installé ba pare léegi ñu xaar suñu application daal di installé ba pare léegi voilà léegi installé ba pare dañuy cliquer directement ouvrir voilà léegi ñu cliquer directement ouvrir voilà léegi bu tijjee ko automatiquement application bi moom mooy directel boppam voilà parfois nag da la indil benn bouton laaj la si OK wala confirmer si c'est la même chose boo confirmer automatiquement léegi am nga window di si sa téléphone voilà yaakaar naa astuce bi dina leen intéresse ñi nga xam ne yoragun machine di bëgg a utiliser seen téléphone comme ordinateur voilà léegi nag lan moo si des mooy dañ leen wax nag ngay def bu fekkee ne thème bi maam image bi ngeen di jàkkaarloo bu fekkee ne maam image bëgg nga ko changer wala nga bëgg def bu gën a rafet bi léegi c'est la même léegi loolu yomb na boo ko bëggee def léegi nan nga defaat bu ngeen fàtte ne première option bi ña ngi téléchargé woon Red Magic Theme maam application boobu ñu première fois bi ñu téléchargé woon léegi si la ñuy demaat pour changer suñu maam suñu fond d'écran léegi nañ xoolaat application bi voilà bi nag maam dinaa xaw a jaaxatu parce que menu bu dee sa téléphone na nga daan utiliser da ngay xool rek menu bi nga xool bi nga soxla nga gi ma bii nag parfois bu fekkee ne miinoo ko maam da ngay wër application bi voilà léegi gis nañ application bi trouvé nañ ko léegi ñu xaar application bi daal di jéego bu ngeen fàtte ne maam dañoo bëgg a changer suñu fond d'écran bi voilà léegi première fois bi ñuy def mooy dañuy dem si deuxième option bi voilà léegi nañ cliquer deuxième option bi léegi voilà léegi wala bu la neexee tamit mën nga dem nga télécharge benn thème mais loolu bi si gën a yomb mooy nga dem si deuxième option bi daal di xool fond d'écran bi nga xam ne moom moo la neex nga télécharge voilà léegi nañ jël benn si fond d'écran yi voilà bii mooy gën a yomb ngay télécharge parce que booy télécharge maanaam sa connexion bi yéexee mën na xaw a jël la mais bii nii da ngay ñëw rek tànn benn fond d'écran bu la neex nga télécharge ko mu wàcc sa téléphone bu la neexee tamit léegi nga laaj ba suivant daal di OK voilà léegi OK nañ ko léegi bu ñu génnee rek automatiquement léegi fond d'écran bi mooy nekk suñu téléphone yaakaar naa lii rafet na lool macha allah dina intéresse ñi nga xam ne yoragun tel ordinateur di bëgg a utiliser seen téléphone comme ordinateur léegi foofu la ñuy yemale vidéo bi ñu leen joxaat di dajee si beneen vidéo à la prochaine.